ilahin bakina fahana lahu bihimu amin ya rabbal alamin barkat sayyid musa kan yanum murin musa kalamullah nemu ngi delu tubli wahillah yanum murin musa kalamullah nemu ngi delu tubli wahillah nemu ngi tu bakare fi samani deloti tu bakare fi niswani niam ngi tu bakare fi samani deloti tu bakare fi niswani ngir beug way ñaari je saaw sakor fukka girom ñaar la ko bat wero kor ndax te no am sa de ta daareeni te bu no am haareeni ba naareeni mbole am fu jaban da xawon ci riiw mi ci geri ji la beug wax waari mi ganna bu ñi bi se ba jaadaru salaam fa dem ba ganna dem jolof ñaarim ne daam mu dal di ñew njir bel ba ñibi tuba dana ja xam li luy ndariñ su boba ndax bamba non na sumay bir ci dunya lu mu je ñew xap la way ci bor ya gaaw ba bamba xey mbake bari tabi ci gelli tin matil muxtari la bir yiri sayran wa batina gaaw ba bamba gonte daru magana xiya bamba gonte na fa daru jëm ndar tan man baxa ndiko na der der fukka juroom ñeen ti fan dib gaaw ci wéru gam la fa gonté saaw neena kala rocci na buti daaru dem ko fa daaru nga fa ndam ak seroya dana la fu ma sa jaar ba gannar tan hasidin batidin muxtar ham ba yenen taat ba do ci bool ya yaaram ne tar ko le sa gan yu tuur ya dana la wax lu ma sa kaw jaadi nga xamne bamba du moromam nari jama zatin la dem jolof njaay am fa juroon na du sambal law be njaay darul qudus la ga jama zati fa darul rahman tel de kon dekk sesi ci weru tam ko la jama la sesi la bamba ñew njul del tuba de la sesi ramo masiri la waxon ci wi wa cheikh bamba lam wax fofa doyna xar wa fukka hata juroom la am fa njaarim anni ti fan man bamba doyna mayem dana la waxat bax yam ci dox bi ci nitadi lam nga fonk bi fi dana la wax fu ma sa jaar ci ak sati de war ci jeri je ba ma wam sati bi bi la soxna mu limbake magal mo jara magal ku ja dem fa bagal ngir gaaw bam xalandi lof la magal mo ta ku magal mag rakam la sargal khara ju yuma sati rabi on safar la bamba wax magali dal dani qasar yow doona mu limatu nak ma ñaanal ma wër ba gali ko riir mi sargal yow soxna mu limatu yow mi waada dogul ma wër ceng ba morada dana fi waylu tuddi saal sakkor caay xibaari saara bi ngay buur xibaari nitti xat yote juróom yaar ci jiiri ji man la yam ak juróom yaar mbaay njàmme ne déglul ma wax la la waral mbaaxaan jaaf gannaaw dogal ba ca xadim ngir waaja aadu billahi min zaytaane yalnanu yàlla féewaleek mbaaxaani ma wax la bis bëseyku bamba ñibisee boo ko naa kiri caama kësa si bisu dibe di niti fan ca kore waa la gontee kër ma ndumbe xaan ndeeg fereya war ngelembul magam jambàkke maane ca digg guddi la ne jaas fanaani darusalaam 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 fëkkat borom gaawaani réew mépp do mu rakku fii jaani xam fa xay ak dun ngan nga raw tëbëski ngan nga wayoon naa ko ci sii dil mbàkke yaral ma martiyaa borom gaawaani loolaa ko fàttali meloo jinaani fukki nag ak juróom ci bis bu nekk xànd ak gilieem ak fukki bëy lay sàkk ba muy xayal ba siir na tey ma reen bi nit koy taxaw jox tan ya ndax ñu man bi daam ni ko jaaraama mu jàppaab jaam jébbal magam sëriñ ma mar borom saam nit ak juróom ñett ci weru kore waa keroog daal ti ne laand ak fereyaa nit ak juróom ñett yuruu fi tuuba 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 dajeeg bisab altini wóor na boobaa la seyku bamba wàcc daarul mar naan baay muusa ne boo keroog daaru salaam mooy ndaanaan keroog la dam fa naan si daarul mar naan maam janna faati boole ñam yaati naan ngan nga ma ne su koy xibaar ci duniyaa lu nekk am na fa bi xëyri sun yaa moo tasra wa ba nga daarul mën naan
kenn du fa mar kenn du fekk ñepp ngay naan tabax ya ak baraga darul mar naan ben gënd octoba fu neex way mu fanaan gi li guddé jandi ko ma galaba da ngir dara jaay cheikh bamba ak muhammada salaam wa sallam halilaw bilal wa sahbi wa man wallahu fekk na maam cierno tabax lay tax yu melni janatu ni mi ngir baax ti wa wona kees alu ganda kar lañ da yeno yere jëm ci daru cheikh modou ndumbe mbacke dem na fay keur ci ndigalal cheikh bamba gayam yey ci keur cheikh ibrahim bal wadiqi ibrahim sar dem nañ fay tar yu refen ñepp ni kar lal ya mané su koy xibar ba dolo lal ya waral ba xaan de degnu lulu adda ju woma ju ñu nan dem ngari mo de la sa secrétaire sa ku gore ganna dugal ba je qadimu ruhale digante bamba non ba mo len fewale kero ba jeex bamba bo daru salam ta do borom gawan ni joxante salam bisu kero la dante ti di gawan mu jandi ay lal indi darul manan mo feq ibrahim fa sadiq ba babil muridina kilay lampam ba te yo fan la ñu ni seeni gaay ndar ñu jandi ay lal yeg non fa do me ndar fukki la ñaar la ku nek jand ci ndigalal cheikh bamba lal ya xand lal bu ci ne melni wer mbaawu ni burujin marfaati muy fiir ci xebra bal fa la la def ci sa ko sa fi gilim ngir su dara xamna ko bañu bo tama ke jëm ci daru borom bu ngongo fa lay jog di waru ñu sippi sepp yu buntu ker demba ngari ardolo ndi waye mbaxan di suñ mu nañu leen ndekati bawri la di lamb sa ko di lamb lal ya mo lamb tanke lal ya ney petel la cheikh bamba day beug jaar ngir yalla bisub kerop la da de xey dem jaarin xibar ko mbaxan dagi yep di koy yem kerok la mbaxan dal di gis ku mandang xibar ko bir ya mbar ma dal di telephone borom daram da kar yep di dig borom dar ak borom da kar yep di dig borom dar ak borom da kar yep di dig lar do wax mbaxan mu melni deug ci yo fan lañ dal di wax quartier yegal ko bur yep ñu wajal garde cheikh yep ñew ci ndigalal maam tierno di teru cheikh bamba tabax tay borno cheikh bamba ñew daru ba wéru gamo gamo ga gawla mu jog di remu ci yo fan la non ba tudde mbaxan de ka fa mbacke ak bap dal fay jaxan sante fa wa mbacke lu melni campement de ka de ban ba lay fexel mu nan ko ma mag ñata kal ko fa lu ma juroomi nit wala juroom ben mudi luy gëna fook ci suba mbaxan del ci mbacke ak bap ande grass njambur ibrahim kep kérok la mbaxan walu cheikh bamba fa mbacke ak bap mbacke gi pey bëmb cheikh bamba bañ yebal ja maam cheikh anta cheikh modou gi jëm ñu dal de gont bañ ñe mu merde ko la merdi duma wax ak yeen abadan may garde ma di burum rumi te mom la soxla ne ko borom dar moma yonni soxla tay rumi mako monte don na ko te nitat ak yaari marham na ko bañ ñewé xibar ko say ko bamba mu ne ko ndaw du suru ma tam bayba kérok la bamba gonté darul man nan war ci kérok go togg ci di gawan ba mu ñewé ba jublu mbacké ak bap gaayé na yo ñene de ramé wut mu ne ko mokal xadi dal ci ndi ndi nama ko jangal ba ca mbacké dodi serigne mako jambay ma dekk lo ngor ne mako mokal bamba na ko wul gor muy wax ba jot wa dami len ci wuy wa na ko lo daay mu na ko doyna xablal wusuli man la gamna non na sumay non jekete li wirna ab soxru takati ci mbacke ak daru te ku fi ñew saxal su de lo waru dal dina cipp wacc jaar ba jakaja dal dina cipp wacc jaar te jakaja julli fa ñaaru rakam fa makhraja walu borom sam ak borom gawaani maam cierno cheikh afi ñeppay waane ñu ñew mu wax len lol sa ñepp ko wax ngir ko di ngir xala ko mbaate nga torox dal dina mel genn mbaxan dal di lox di rew rew bi def lol mané fu ko wax cheikh ban ba ñew ta be ci neegi mbaxan ne ana mbaxan mu ne mu di la xaan ñu ñaar man di ko ma de kon fa sambe mo tantu mbaxan yaari fa je gambe jira bilahi ma jira fi njambur na serigne touba ne bamba yaay mbeur mbaxan waxon nañ la ne bol wo bamba nga na borom dar mo ma yoni mbeul ma neena balak do mak fete lay deg fa daru mar nan kon dana fag widité kër ga bamu dañ ma délo
wa ko borom dal seetu yeppay deg bamba ne cell tontuul maxani dal dina ñokket mo borom gaani wati gëral ga delu darul manan man jëna faati xelika te ñuy naan ñu de gaay fan non ba dal yi ndar gis yi ak borom dal dagge dekk dir dir kero la soona ba delu jajo dem dar kraame bamba mi fajaajo kero borom dal boole ko ki karci gendarme ak expédition ndaw gatché kuma na ngayal gatti ak soldat ñepp bawon do dal di ñew ci saata mu boole ko ci fi par sen bour ya ak seni da kendi setul ci riw ya mañ ñang ja ganjol ta kanari goram handa dagam yepp di di mak poutaram bala ka walo dal di jall de xew handa dagam yepp di dekk soxya ñolu basin kumba jam mu jité kangam yor xare ba ñew ci fiiti ñolu bay mbayar manel mu wuy ci ak ñoko boré chef yi pay daw ci ñolu barsalu mo andal salum bamu ñiwi ngay ci ñi fam ne malum bamu ñiwi ngay ci ñi lañ wo bamba bur fi ndaye lolé kay capitaine ba ñu yonne ndaw mu wacc laan gabu wayu gandom barak ba ci ñu neub bay jamene aljuma lañ wacce fa ngaay di fetal riew mi parat ne meng daw be dem dulo hamet ñewel lañ delo cheikh bamba cheikh bamba cheikh bamba cheikh bamba tuba bolu ko ne mo yor xare ba kerek bi sa gawla bamba gon ne ndaw la bul del ci tebul ma tont kerek bi sa gawla bamba gantu ne ndaw la bul del ci tebul ma tont kerek la bokke mbacke ak musubi dajje fa cheikh bamba de joy ba wobe na ko nga wuyji yere man jobot ge borom tuba mbalu ko moy musiba am ci mbacke cheikh bamba na len digala sunu borom la diglu waya wax mak seni morom qawli ya la ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilahu bay musa ne bar salu mak bur sina fekke mbakhan handa tuba ba bar ngay bur mbadan ci suba ju ñu delu wolo bamba ne ko na ñu mbalu ko moy muy balba kenu tak mbacke tak daru ma japp ñepp de bi jam ne maro cheikh bamba do le gantu far wakilo ne ak buna la ko wane mal wakilu yalla wala yusi naka qawluhum la wax wala taqafu maqfuni la sax kuy ragalam ma yusi mbatem nasaran bay fatte yalla da nga dem niran la taqafu lur qalqin bahdama fawal tumri ila rabbi sama ila siwayanti dajalu wa kullu ma wallahu wallahu jalu rafa alu badri islama wa sasul bujara wa salama babi ma yutawal qarnaso wa sura man lo ana qarnasu serigne bi waxne duma way jabada te ndigalal yalla ñewul ak ahmada sala salama lilaw bil ali wasakhbi wa man wallahu ala ji fay ko ante yonne njugu njaay mu dem kero wax ko tuba ba mu ne say ma kana handang mom ba gis kuma andang ne ko waxal mu deg bur yep ngi rang mu ne ko cheikh bamba ni man la ñew tay illa billahi mo señ ba tay kapten ba wax ne ko kon bettu mako tay ji mu xamne ma yili ba bamako tay ji ma toñ bakke ba darul man nan japp mouride ak goma me jebal na xaan ba ñugu ñani xiraar ko bamba mu ne ko yalla nga fi ay yonen ba kérok la bamba nan su ceddu yu ñewé ab sax du tak fa du do bu ñu yawé kum fekk tok bul jog taxaw dara do am kum fekk tedd nelewal teor ta gem kum fekk tok bul jog taxaw dara do am kum fekk tedd nelewal teor ta gem laye de yalla wax ci daru imran gay ba de jog nañ ko darul manan laye de yalla wax ci daru imran gay ba de jog nañ ko darul manan la yalla wax na nasina nata qad jamma hun lakum lum fasata laye de yalla wax ci daru lan fal batin be la jox gaay daru kenn du lal timir bu ñew mbacke ba jall daru man na te ñaari timir bu ruuy waru jinne bu ñew daru be del ci mbacke man na te ñaari jinne doona sekki kérok la dam fanana jang aa kérok la dam fanana jang la ya ba ca fajar ma jusi ci gi roya lola dal fu ñex li bal fay ni ca saaru lan tan moy borom hunne ni ab soxdu tak mukk ci mbacke ak daru ten non bu ñew daru su delo waru kangami yeppe mu jidel ci jibulu ak gomi bur yeek nasaraani noppulu suma non yu mok nañ bu yag ma ko wax borom to bane wa makaro wa makara la khula wax wala digeni do gudak wala kur
mon yep mok ne yalla moy bur lile la bamba li bu gayem baxan ak bur ya ande ñom fa darul man nan doora ya balala di zekwanta mu wejile na menne la gont kérok la bamba yoni ci di gawan mu war debelu lay rew may tawan alhadi yusuf bobu mo def santam motam moñ moji mo de kentam serigne mamal jaray magam ci shayir fimo ko jigal deferel ko khadir kérok la war wajen wuree te gudd wuddu dog na mbacke ko ka tedd man terno war fa suma gam and ak ñom moy ngelimbul cheikh mbacke mané moko mom ñu nga dajje tuba bang baxani ak buri yep fofu ñuy dimbané bañu neyo tuba bang baxani mo la serigne tuba ñu na ko mané mu merne merdi buma kenne mané ne len ko bettuma ko takko sani tay ji ji gaaw bi mu xamne ma gaaw keno dibe ngeligi legi yep naaw alhadji cheikh ne ko kilay borom sam moy magi cheikh bamba te man na wotu dam ma kerno mi no de rek mi ci mom motam yoni ngi ci yow tuba belum dal dina karti gi yep nañ wi daru dal dina karti gi ñep nañ wi daru balati me cheikh bamba wi ndakaru cewa wala su la de cheikh serigne dam dik ne yow dam ne ko ma de sab jam sañu mala digal ni kon ma wax la mune ko mayna la ko lol jawab la mune ko bul deglu kurul bur yalla mune ko yaay suma jawab fa yalla cheikh abdiyay suma lisan wali jawab nga fil ali wa fil mali harab min kitabati shaytan malu ndawa jundu wa sultan fek serigne touba di def qasida guina walillahi borom mazida am walillahi miratu samawati wal ardi borom jumaaji bamu waye harab ya bacalat ga la dal de wayji non ba ban bay wat ga wajal al muhtar sallallahu ali bil ali wa man wallahu law ijaban man khan min lara suma lo qala am fi la taqsal qarar njol makka moko ne dogal hirna la borom toba te bur ragal lori binde huwarna la liftul karim wa tabal al qira fala atalo kasra di fil qura la bamba mu jebinda darul manan dal ni ñu kedd walu nari bilan kérok la nak nar bu tuddu sey xuna wala du dada ko ka kam na sey xana kérok la xand nak nar bu tuddu sey xuna wala du dada ko ka kam na sey xana an nar bu tuddu modou fal daymani ño santu cheikh bamba mu gis mbaxani warul fat warul gilim day tanku bamu dajé ndaw ya waxul kenn waxuko bamu dimé la julli ñaaru rak faron gi gis ga gaay war koy pak bam salmale la jog ma ñew fukuy ga ne makk jublu penk melni kër ga mota ba way miril de war gi gis ga nguru amal ni de war mal guy ga mota ba way miril de war gi gis ga nguru amal ni de war mal guy ga fekk tuba bi ay wacc jëm ci daru fekk tuba bi ay waji jëm ci daru kanga mi yep yep dal de waru bur yep nga sarani ñep yi rebi tuba bi an baxan de xim di sab sabi cheikh bamba dal ne ko baxan yaangi mangi yalla ngi yonenta bangi sere yaangi cheikh bamba dal ne ko yaangi mangi baxan yalla ngi yonenta bangi sere yaangi cheikh bamba dal ne ko baxan yaangi mangi yalla ngi yonenta bangi sere yaangi bur yalla dafa sant jaamu yalla nga bañ ko man nangou doyna yil kuy bañ la yalla digli ak rasul lu digle bañ na lola ñom la wulu luy lola nay lulu du ya mom xare bi waxal defal nga xamne ma mom karnu bi luy lola nay lola du ya mom xare bi waxal defal mbaxan nga xamne ma mom karnu bi mune ko deg na da ngay bëgg jaar fetal ya ak doom ya nga def ay hangar cheikh bamba dal dina ko agal daru ñu ci te kër ga bamu dañ nga waru cheikh bamba dal dina ko agal daru ñu ci te kër ga kon nga dal di waru inna lasina kafaru wam tanahu min tawbatin wa jasa ma tanahu butunu dakana la qarib wal kullu minhu min tadidin sarib bur ci ne jegenti tuba bang baxan ñaale fa ñi ke ci nu darul manan kéro la buré yépp dal dé sawan tuba dé dal dé war ñu xandan baxan karté ga délu ndar ci bouti wa badar fexé yépp dal dé ñin daru sikar
ca wa waxtu la serigne touba jog taxaw di wax ñu xamne bur yalla jog keru la ñepp wi fanaani ngir bil ka nga mena cheikh bamba duñ ko gërbeul mbule ki sax gi su gene ñepp ñewon fa mbacke saka doomi la gër yamamon liman ma cekk julli abdullahi khar buri sa job ak ibre job bi len khar kero la cheikh bamba de lebuy na sadan kala putugo ci buri sodan liman ma cekk julli abdullahi khar buri sa job ak ibre job du len khar kala la cheikh bamba de lebuy na sadan ken la putugo ko ci buri sodan ne len ko gëf jigen ne meng ay hat te man lu lako dara dara ci ay wet nga gëm ko delo ci fakaray bokam ndax genn guddi dana tangam ci ndam ñu ne ko deedit mu ne nonu la mel man day ko bamba lama ti doy wal xamna yeen juroom yaar yaat ak lu top te man lu len ma dar ma man ñep kangam yeppay mu ji del ci jibulu adomi buri nasaran ya noppulu dal di neewal bi del ci darul man naan kérok la war ta fasu sidil gawan kérok borom tan dog sidil gawan ñu dal di xand del ci darul man naan ba mu ñewé la dal da jaar fa jakka ja julli fa takko sa ñu hand ak makhraja bam salmale la holu bokki mbacke wax lan fa lol ñepp mënuñ ko fekke te ku ko sikki sakka dal di xala ko gaawu kérok la gonté daaro pulku ku wi dili nga dem ko la serigne dam moma ko don xibar ma way ko ngir dam wala nga laaj serigne ma mar ndjay fetto mo yor kërok buntu ba doon ko wattu wala nga laaj serigne ma mar ndjay fetto mo yor kërok buntu ba mo koy wattu xamna ja lu ma doon xibar ba Touba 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 kërok atam kalyer ba deg na boba alhamdulillahi halal qudumi dem delu gangi delu dem qadimi ma wax la bir ba mba gonte daru jëm dar bi wi gannar ba nar yey waru fukki fan ak juwam ñeneen ti gaawo la bamba gonté daru dal de saw bi bis la soxna musli doon jey magal ba tax ma way ko yalla na ko agal budul ko nak mam duma wuy xibaari te suli bor yaang dam yi warna bari kero la jenni dox fa darul man naan man cierna joko fa su ci di gaawan ba mu ñewé borom ba mbacke bari la dalde walu naari way gannaari mahmadou fall ak saykuna ñu dab ko kiliko togon ci galema mur ko ca takusani suuf la romba sa baay fekk na dekk ba bippati sa waay baay njamme kene fa buntu jakka ja lolu sa baay dalde neew mom ne ko yaade sa waay fekk fa kenn ku du man ci jakka ja du mag du ndaw nit ñepp daw ngir xare ba sa baay neew mom dalde joy de bis bis mona ko fas bi li ak ma dalde delu fi morom ba kanka delu laaj mor mamu sar tekke serin ma kumbali ñoko ci yar bam sa bokante ak ñom la wira dem beyti fa toali beyti yalla wa ci hatte fa la julli timis guddi di bir ja ndawal borom gawan ne sif ak reja moy njugu njaay ne ko borom gawan ne neena nga dem jur belte ngay fanani kero lo wal bete ko jaar ci ngabo fa la julle ge mu yey nebu kérok ma samba kure juuf sa ngeem na joyna ba farji bulu xol ba soyna moto la am fa ngaabo xew fa ngaabo ban fàtte raagaag laa jile raw saabu moto ba cheikh bamba demee fa njaari mosanje fa daaru yebal faay doom kérok la dal di wolu xaali baaba ak say ko am setoog sëriñ ma samba sëriñ ma samba kura may leen kër ya moto baal ti ban fa xaand ak dër ya serigne ma samba kura tuub na faatu ñu fab ko rapte julle kay ba yaatu kérok la wax ne fuma def ab julle kay def na fa lol ku ko xamone def ko jotaay te defa ñaan defa siyar abada te defa tuddu yalla ak muhammada serigne bamba ne ku ñu farop mel na ni ya nga Touba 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 soy de ki se go dal de jari Touba kérok la bambay denk xali baba ngir la mo daxand ak tubab ya boba khadim ne koy ya khali kun fi dini bab al khair wala takun fi dini bab al khair kerek la khali ne ko tubal na la cheikh bamba dal de ne ko jegal na la ma wax la guddi gam ware fa ngabu be jëm ci njurbel na saran du labu dakar ga won fa dala bam fa tolo la wati na fi la bagaye tolo motax ba jif salihu fal ma gandi gur
ne dala man na dal defa daru qafor cheikh modou fall salih may domam ja hande serigne tay ba ñu wër hurum ja motax bal te bang fa hande ak deriya sagaare dang fay taxaw de sabal bamba subhana man fil bari wal barima ajral jari wa kullan jama subhana man li jada bi safina fi qimmati li sahibil madina subhana man li ji dinari laylan wa idari fi lajari soko gamul yeral je taw sakor moko waxon ma way ko bamba moy gor ya alal bahri wona gay jiri ya la bahrin gi ja xam ak jiri cheikh bamba dem na fep wona ñepp wote na fep fayna haaju ñepp ko moko lon bo be je taw sakor ba jiri jangi moy nawet bi li nor ka jeb ko bab suuf la modim kamil ban bay misalam alquran moy kamil deglul ma wax la bam waré rombundulo ba fa dakar ak touré dal de fagul kérok la waccu wolu soxna mbacké moy soxna faté anta do na sakki ko kaaji gena fi dia anta mbacké di ndey alaaji mamar mo tekki serigne massamba touré jogand ak mom bañu ñu cheikh bamba na ko do morom kérok la na len sen borom gërem na len yonen gërem na len manin ma sant len Serigne Massamba Touré dal de daanu fi kanam ak Cheikh Bamba dal de kanu ba mu gisee ñom la wara dem jur bil Serigne Massamba war tuba yi geurbal nako koma alo dalal de delu Cheikh Bamba dal de koy digel mu delu delu te dem mu ñeem ma del ci mbacke mu nako denkar na la soxna mbacke alhamdulillah alladhi yuriduni illa al-mahdi wa yusunul badani mota ba Cheikh Ahmadou Lamine Touré yor soxna tu mbacke lile kabire lile tax ba soxna tu mbacke magal mbacke touri touba de waaj ak njurbel yalla na yagawote gudi magal nu de ko way jabadan man hagal mo tax ba way ndule touri rew ñep tax yang ne wer alti yang fep kero la dam fanan ci tax ñaarem kangam ya tuba bi ñep di ko yim ñej ko ci birim su seeti mbaxan de wax ne bu ko kenn seeti gudi kerek lam wax ci sey ko bamba ter bamba ter bamba ter bamba sañu makoy net li gaay yi bëmb xiya bamba nako ba ci nun maro he mba xaan fu xelage kuma merol dana maro muna ko mag yow dun maro ci dunya cheikh bamba du moy ko mu ngir sen ya kerek la na ba wax na mba xaan gudi kerek la delu darul manan fo fi ele cheikh bamba fanana julli baja fajar leri badar ye jolli gudi kerek tuba bandang baxan rocce ku ñew ñuy setti darul manan beggoy ñuy dural kerek way daru ci xeti nganna ya ñu ron sar waru bay mo zaane fek fa mam tierno mu won li lepp gisunu dara dara daru yep ludi li gal yu mag yu defay tiri ñu dal de delu seeni wax di biiri kero la kangam yep ak damel ya ak gel war ya wa de daw bammel ya ak doya xef ya ci andun yep ngir xamne la dana fi am lo xep kérok la cheikh bamba ne su si njurbel moma fi xoo dana fi ñu ñuy sargal timiri xatu sangi joy ngir moy ken ma su fe jaamul dul qiremi sunu deme ba ga xamal la sasi dana fi ñew tey nu ci xama ak sasi subhana rabbiyal karim lak rami man sanani an jalibil haram rami ba alladhi ama asaya bil mamat fawran wa baa man qallani bi samat man amani bi su'i babi larar dunyan wa ukhran la yafariqu sarar kabaytani man kabaro katura wa kullu mali yajuru lura kabaytani al kufra wa kullu man kabar wa bi khadatana faran badan nafar baba jete de nit fan ca wer wa bisu dibir la bamb xey ak leer ya duma la wax xibaari njur belegi ba njamene nigal baama la sa sin ma fekke kaena njur bel yendu tul ba ta ko san mo gonti wi kero ti waan la fanan cheikh babu sila bayila min sila jox ko fay sak yu ri ngir yalla motax borom gawan tabax fa keur ga tudde ko touba tul dem mo de keur ga alaaji bay muhammad al mamuna mo ba del dom je ku bax la mona gudi kero kala ba cheikh bamba demé ci wa won fakka serigne maru beugé la jaaron fala fanan rew mepp ñew ci yaara mourid akup tidiane ci doomi jaara
ba ba de la tabbi gaala giiri kérok bi sam altiné la kenn du duré yalla ak rasulullah ak jibril alalu badi ñoko yor mo kilo kérok la na suma gannaaw ak suma kanam ñi li yema yor ñoma ay bejante fuma jëm kérok la yendu kel ci bir param yir saxare dañ fay taxaw yendu fay rir kérok la yendu kel ci bir param yir saxare dañ fay tassé yendu fay rir kérok la dam wax cheikh mamour jaxati ak njogu njaay wax jile man koy waxati ne mouride suma yoon wi suma ñibé touba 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 saxare duti ñu fa jox su boba jumaaje day taxal saxare yuuxu robino ya wala ngaan kenn dutu waxu touba be ñoy taxaw mbolem yoon ya ñoy raw suma mouride kérok ñok bur ya wa makani salim min al fujari wamna la lekli bima injari dal dini cheikh ahmadou diom ma dekk ndar yaay sama sere ya serigne bakke badar yen la bëggon gën nek fo fay jangalé waye damay tabax juma ba gali guddi kérok gënu booti wa won rombi di xey jin galama ko waxon nemal yam fi dana am fa touba waye dalena fekk la ko booba kérok la cheikh bamba dalo ci ru ciara tok jublu pen koy jang daru bakara ban yegale mu tekke saru imran ban yegale la wolu sidi gawan dal dini njugu njaay wutal ma wane mu delu wo xal ma borom gawani mu dal de sen khalima markumba fofa moy talibe mu dal de waccu fofa mu jokole tarne ko soxla nako na dal de dik ndar xel la wo nako mo bop de jegal aji sidi anta fa ngaay kero ba bamba la ta gont mo bop de jegal aji sidi anta fangay kérok ba bamba la ta gont cheikh faté jité ma fangay mo jitu won ko borom gawan kërëm mo jitu kérok la sidi anta daldi wi ndar melni ñi and ak sey ku bamba muy mbeur fekk serigne touba fanani findi cekkat gu yenn yoro yoro ni bari guddi talata la fanani ndar gi ci en doomi ndar yepp na ko yaagi yenn yoro ko daldi bindal letter hand ak borom gawan ni jox borom ndar Cheikh Bamba wax ko biri darul manan ak biri hasona ba tudumba khan kala borom dar wolu dudu sek moy bind kat du koy bindal lo nek mune ko nel mba khan ak ko mandang suñu deme daru dana ñam kankan alaji morfati touré medina mo andi lettre ba kérok ci diina mu jox ko mam tierno fa darul manan ma dana fatim bakke jox ko mba khan kérok la sunu burus bané tassax cheikh bamba ri kay gratam mu torox ñu dal de koy riwi ki dal koy folli mo daw be daw me dem jaloy xolé hanga tan fu ne ndax mu falu hat bam ñibi je la gëna far folé ko hat deglu ma wax la ban ya bamba sax ndar ak la jaka nga xamne bamba muy mbeur cheikh bamba mom kër gam dalon fandar gi day yetti kër yu tégalo ñu na ko gi bis bu xeye wañu lu ñetti témèr jox ko way keuruk suuf ga ñu def ko seen reer mu delu wañeeti ñeneenti témir jakku keuruk diggal ga lolay seen reer mu delu wañeeti juroomi témir jakku keuruk ñettel ga lolay seen reer alaaji jexantal la koy tek ci loxom mu tek ci seen yoxo bo ba moy loxom ba moy xey ak ben bar ma dal de gont war pake jëm ganar lebul fa kont lam saxalon ca jakkay ak jumaaya ngir yalla mi ken manu ko hikaya ak la mu daa jox waay nguur ga koy lijeenti borom touba fi saayini nak ñako doon bejante xamna bisat aljuma waajuma ja ne ko nga ñew jite ñu yomi waaja amna di debal juma waajuma ja ne ko nga ñew jite ñu yomi waaja dajale seen haddiya dem yoniiko jox ko borom gaawan mu andi yekko mu ne sudi lolu demal delo ko ngir gandu jite juma xam nañ ko mu ne sudi lolu demal delo ko ngir gandu jite juma xam nañ ko sakatuma gan ku ñu jappan jam ya saanje fel gi woor na riir mi man dam sakatuma gan ku ñu jappan jam ya saanje fel gi woor na riir mi man dam kérok la waajuma ja joy banako so doon ko defi jot ñu naan banako témiri jinni million ci ay ru kon tay ñu jox la ko nga jotti sek ru Cheikh Modou Ndiaye ma bi bindu lola yone ko Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba mu fay len lola
yal nanu bur yalla defal ci bamba lu kewetun hiene fegal nu sanda amina amina nalina mina ci dara jay muslimatok maymuna mom may klat bayam ba sof magal gi yalla na bolem boti mbolem ker gi gawla bayam kaye mbake bari gawla gonte daru jem ganar soxna muslimatu mbake roy na la bayam digli wun ci rew mi budul ko nak mom duma weyli man mi pendel mu gën tuboy la jarna haramal meegal ga mo gën kala yang haramal deglul ma wax la bis besey ku bamba gonte fa dar war fa kengir yonnen ba mineli so daani ilal bilani ngir bëgg rëmm ruuy fil jinani ngona talaata say ko bamba dugna gal gañu na bani fanaane dagana talaata jey fan wéri fan ci wérwa du lan ko na fa sen ga tangor wa mamak la gaya santu dam jam ganar hande serigne touba te ñi pay jambar ñeekel serigne haa rek kam mo jiti serigne mamar penday loxom de wote serigne masamba xari job fi xari job ak ngeugu jaay mo xari ñang may togg ciep bidu kërok la cheikh ma ci sen dongo dik taxaw fi kanam am nim dongo ne ko nga def ma ni sa takandeer bi fo jëm no xandaate ma yor sa derbi kadim ne ko delul te dem ni ma darul man nan te xamne ma nguy ñew bi ismi rahman la tafaluzi yan bi qiril ismi balin sudratun qubulil sanni bay musa kané borom tuba neena kuy top zandigal bay li ma tere lo suri suri yang fi man do ta suri ko xamne do top ndigal bay tere lo ma jegen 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 yaay ka suri ne ci sa bop ak ne fi man ak ne ci man bokku ñaay payen murid fi sa sama ku ne ci bopam ñu balaal sa bop duñ yeen wax ra nga fere sa lepp ben nga def lu bax ba dem jinaana wala nga def lu bon ba dem nirani hasanallahu min nirani bi jaay khairil khalqi fil adnani ku ne ci man ne ci mom tay yor ko hadina aga alakhirah far de kuko rem ko sam ko bakay jofal ko jebal ko njol makka mu far de kuko ku ne fi man ngir kom yak sahir fi ma jox la yoyo suma batin delti yalla ne man kan yuridu lama wax ci alquran lay def ma ci sene tasax alquran ni li qawli taala man kan yuridu harsa laqidatan nati lo fi ardihi wa man kan yuridu harsa dunyanati minha wa ma la fi laqidati min nasabin kero la walbete ko delti daru murid ya ak way mbake ñeppay waru serigne masise dal di dem ba kaban ci moma hat mu bay fa bolé yalwan xamul ludul benn gërem ci mbay ma mu xamné yalla ko dogal ci atma mu dal defa gërem ba yobbu ganar jox ko serigne touba mu doli ko war lay lolé moy ba muy neyok cheikh bamba cheikh ibrahim cheikh ibrahim cheikh ibrahim yunité jinni bisba serigne assane cham moko yobbu ganar ci ndigalal ci xibra fal may jambar cheikh bamba na mourid yakay len séré ne jinni bi deram bi dalay séré borom deram bi yene won na jinni te luma way yene ma ful ko jinni nel masalul lazina yunfiquna yalla ko wax moy fay te ful te nona mi ato habatin la waxon ci fep te xamne gu wax ep lola fep dalay xamal ne moy borom ji saw jangal yu live liman yasaw hal quran ni innal ladhina yunfiquna ma lahum fi sabilillahi kama sal habatin annabat sabaili fi kulli sunbulatin ma hata habatin wallahu yu live liman yasaw wallahu samin alimun karak la cheikh bamba yonne walo cheikh ibrahim cheikh ibrahim cheikh ibrahim mudikan dang bolo Cheikh Modou Geygol limal ñay roqi Ahmadou Loma Samba Ndiaye ca waqi Cheikh Modou Geygol limal ñay roqi Ahmadou Loma Samba Ndiaye mom waqi mok sunu mam tierno la bamba ko xando yi yari Ibrahima bu len len topando dana la wax li len serigne bi sante bañu deme ganar ku ne kay sante na ngeen ma diglu ate wu be xol yi jeme ci Cheikh Bamba kalam ci xel yi ba ñamene mu di lu wax len xibaari ganar cangana ci sidi yega bu muxtar ak la jakkaw jaade fi so daani yenenti khadija bamba xam bi laani la kawte wul ya xandon ak mbaxana
Cidra jaya kaidal wara, kaidal wara, kaidal wara. Adnan badadal isam la khaduwin qasim. Rabbi bi jaya mustafa im nasim. Ya Allah tasari anna kombu wal yamburi. Dikon ba daroy ba gar yandi sikhiya. Nya folli nagn len yenn buri jibulu. Nya halaku wir gel wa duñ noppulu. Lanat liyal qulub wal abdan salaman bilan wa sudan. لم يلهني أميل ولا خيال كلا ولا وسير ولا خيال بامبا كوخبو بشري ومغنار بورسو قريبا دقسي بلاي جار لولا تخون موهيدا تغربنا لنو لنا تمم بجابنا بنا رو يب من سيخ بامبا جابنا لين في زائرين وباتنين مومنا لين همنا جنيو قمنا دنا لين دكو همنا جنيو قمنا دنا لين دكو amna ci ño xamne dana len selbu amna ci ño xamne dana len yelbu amna ci ño xamne dana len yobbu ba fama jamma bolé len ak rebbu amna ci ño xamne dana len folli rew ki len ba seeni sa tax galli ca moma lañ folli non bu mag ba rekki gratam yu melni pel ba mu dalé dé badlo dalé yalwan di dem ja dom je nga ande xaraan kër yam xamone mu jaay ko sidi gawan ak naari goy yep fa abdillah khan rilan ak dir kamb ak lu gor don fasim ba khan yango kalaaji sheikh dan ko war subangon ca yoy xat la non ba dikki jibulu ci sheikh bamba fek sheikh sheburu murid malim bi buri bamba jape daro na do nuru yep ñu tuddi waro man jek la liman ba khan ma momon yon wa bamba ko jox sheikh ibra fal mom yon wa ndar la ko fek dal de joy baqatu tubal ko ramal ko maro diricu non na lam baxan ba ci lun maro he kero fa njur bel tay na no maro he mbaxan ne borom tuba firhawna sax bu tubalon musa kallim kaw mu jegal ko fa beuru kaltum abdul qafur lako serign bi tude ngir xamne moy jegal likul lebde fa abdul laqar ma defon rakam ja delu ko jox cheikh ibra fal jewrin ja limal ma sek julli ak burisa job limal ma sekku julen mo riisa job ñoy doomi leddor ya di kon daaru de tout serigne ma samba mbacke mo na ruwe jebal ko cheikh bamba ñu faw qabur ya cheikh ibra job faris la doomi leddor cheikh modou ndumbe mbacke yor ko moy gour fab la la fal ak ben la fal ak gan ci re jebal ko cheikh ibra te germi ya bare fab da di boj boli ci kumba cele man yi gel war dootu ñu lekala man mu japp baye mbayar manel ak duwam ya jox len borom gawar mun na sen woyer fabu ne njaay ak sidi njaay jebal len li sheikhiyam bi mustafa mu yor len fab sin ni da ahmadu mom mako raja jebal ko am ni mustafa kat kharaja sheikh abdul khabbat ak serigne omar ñaan man dem na badi mbake xamna lu mu ñaan mako du sal man ca mbay ma samba tangone ñom xam nañu sheikh bamba bar salum bar geet wa bar jaak bar ngay xam nañ ci tam mam balla xay sa ma fa ngay liman ma bursin kumban do fiin mbeur ma njur bel la jeblo ca bamba mbeur ma cheikh samba tukulor la bamba yonni mu joko naru goru wex wi sanne ca moma la dal de tukki salum waay yo ma jeblu ci mom na malum hal buri mom salaw joxon na bopam alaaji cheikh anta tofal ca leppam neel ñuko boole mo dikon fa bamba na wacina hadina taylay bamba muneko ya wacce hadina ngir bonam gi am hadina la wacce ngir tam bon gi muneko ya xam lepp motax mangi borom juma ji joxna la taroge ta mangi yangi kero bi sem jebal ma am nay firnde cheikh bamba nangul nako mu don na fardi neena ko yangi mangi bur yalla nge xam nga ne moy bur nanguna jebal gi serigne di jom digelal boromam ngir beuga top digelal moromam demal te topi ndigalal bur yalla te dawla muy tere te xamne mbeur la demal te topi ndigalal bur yalla te dawla muy tere nga xamne mbeur la ma doli doli lepp ci buri jibulu konté nga xamne sey ko bamba ci buru neel mbutu bura pel ba